lu am solo la ni nga xamee ñaanal leen am na solo. xam ngeen ne Serigne Touba radiyallahu taala nu wax na ne ñaan dafay jariñ way faatu ci biir bàmmeelam waaye dafay jariñ nag aji kiy dund waaye du ca yam nag dafay waral ab yool. kon loolu jar na daje ngir ñaan jar na daje yi ngir fàttaliku ndax bu ñuy fàttaliku nit ku baax it yërmande suñu borom dafay wàcc ci kaw jàmm bi kon lu ci nekk jar na mu daje. waxtaane ñooñu nag xam ngeen ne moo di waxtaane ngëneel ndax alquran wax nañu daañu baax ñi nga xam ne bi ñu gëmee yàlla la ñu daalanteeg seen borom loolu lépp matal nañ la leen ca waroon ci aw doxiin ak taxawaay ak jëf lépp it defe nañu ko na mu ware te dara aw ci benn lu des. min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llah fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdila. suñu borom dafa wax ne gaa yi nga xam ne am na ci jullit ñi am na ci way gëm ñi gaa ñoo xam ne dëggal nañ dañu jaayante woon ak seen borom bi dañu daalante ak moom am na ci ñu matal nañu dañu jaayante woon am na ci ñoo xam ne dañuy ñàkk matal waaye am na ci ñoo xam daal da leen borom bi digal mataloon nañ. daa ñu baax ñooñee nag da caa bokk ku ñu wax sëñ Ahmadou Jama mi nga xam ne moom meññi sëriñ dëkk mi nga xam ne tey moom la ñuy defar bisam. sëriñ Ahmadou Jama bokk ci mag yi Cheikhul Khadim yi nga xam ne seen dund gi yëpp dañu ko jeexal ci keppaaru Cheikhul Khadim ci di ko liggéeyal ci di sàkku ngëneelam ci aw doxin boo xam ne wu mat sëkk la. ña nga xam ne bu ñu leen tuddee rek ñu daal di xam ne ñooy dëgg-dëgg yi gaañe. moom moomu nag bu ñu nafaree ak dundam danañ ci mën a jële ay bind yoo xam ne danañ ko yóbbaloo. Serigne Ahmadou moomu nga xam ne mooy way juru Serigne dëkk mi ngi feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Afe nag dafa nekk man baax boo xam ne lil awliya fii Jolof nekk na benn balluwaay boo xam ne wàllu yu baree bari génne nañu fa muy Afe gi nga xam ne moo nekk ca Jolof bokk ci goxi gaa yu baax yi ci Sénégal fa la jëmm ju sell ji feeñe jamono ñang di Cheikh Ahmadou Jama waaye it daal di feeñe ci ñaari way jur yu sell ñaari way jur yu mag di askan woo xam ne wu xóot na ci diine. bu ñu xoolee way juróom di koo xam ne al alimul allaama al bahrul fahaama borom xam-xam bu rëy muy sëñ Ahmadou Jama di géej goo xam ne géej gu yaatu la waaye waliyun min awliya allah salihin di kenn ci wali yàlla yu sell yi nekkoon koo xam ne ku wattu woon alquran la ku daan jàngale xam-xami sharia ya way juróom woowee moo di Serigne Baara Xuja Ñang mi nga xam ne siiwoon na ci turu tafsir Baara Xuja Ñang dafay mel ni nit bu ñu ko dakkantele ci tafsir tegtale na géejoom ci xam-xam tegtale na ci dégg xam-xam bi gën a kawe te mooy alquran ndax mooy maddatu kul ilm géeju ga nga xam ne géeju woon na ko ci tax nañu daan ko wax tafsir Baara Xuja Ñang
te booba néewoon na ku ñuy dàkkantale tur woowu loolu lan lay tegtale mooy xam-xamam bu bari Serigne Ahmadou Fadiama bi ngi jàng ci way juróom woowu yi nag ba wattu alquran wattu bu yéeme ci riwaaya Warsh ci at yu teel a teel ginnaaw bi mu wattu woo alquran nag mu daal di farlu ci yitte woo xam-xam def yitteem yépp mooy am xam-xam jamonoom di góor-góorlu ci gëstu xam-xam ak di ko sakk ginnaaw bi mu ko tàmbalee ci way juróom woowu ci teel a mokkal alquran ginnaaw ba fa bàyyi koo ñëw ci nijaayam muy Serigne Mor Anta Sali kon da ngay xam ne Serigne Ahmadou Fadiama Serigne Mor Anta Sali bi nga xam ne mooy way juru ku tedd kii Cheikhul Khadim mooy nijaayam mu nekk ca daara yi Serigne Mor Anta Sali jooju nga xam ne benn jaamia la woon boo xam ne benn université boo xam ne xam-xam yépp la ñu fa daan jàngale boromi xam-xam yu daan bàyyi ko ci gox yu wuute yu fasantikoo daana ñëw di jàng si ci moom loola it moo tax Serigne Ahmadou Fadiama mii nekkoon fa ba mu fa nekkee ab diir nag xam ngeen ne Serigne Touba moo mujj wuutu way juróom woowee ca daara ja ginnaaw bi mu xamee lii Serigne Mor Anta Sali toggaloo ci ay coono waaye li mu toggaloo ci war a atte mbiri diine di ko atteel amir bi ñuy wax la joor boole ko yittey daara ji mu nekkoon lu diis ci la Serigne bi waxe woon ne day jël daara ji wuutu ci way juróom woowu di Serigne Mor Anta Sali te xam ngeen ne booba fekk na kàngam yi ñëwoon nañ ca daara ja ànd ak sëñ Mbakke Moor ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Jazaka ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam ñoom ñi nga xam ne àndoon nañ ak sëñ Mor Anta Sali tàmbale ko ca Pataar ba ni ñu ñëwee Mbakke Kajoor bokk na ca ku ñuy wax sëñ Mouhamadul Amin Gay Jëmmooy ak Serigne Ahmadou Fa Jama Niang sëñ Daaru Asan Njaay ñii teeloon nañoo ànd ca daara ju jëkk ja ñu ca université ba Serigne Mor yoroon waaye xam ngeen ne bi muy jàngale ne ca Pataar it ñoom teeloon nañoo ñëw ngir di saytu ci xam-xam ci lu mel nii nag ci ngay fekkee nag Serigne Mor géeju gi géeju ci xam-xam sëñ Ahmadou Fa Jama ñëw nekk ca moom mi nga xam ne nijaayam la mu géejuwul ci boolem xeeti xam-xam yépp fànni xam-xam yépp looloo taxoon bi Serigne Touba di wooteem boobee ca Mbakke Kajoor fekk na ñoom ñii ñu teeloon a ànd ak Serigne Mbakke Mor Anta Sali muy bisu Serigne Touba boobu nga xam ne fekk na moom xam-xam nekkoon na aalim nekkoon na aabid nekkoon na wali jaamukatu yàlla la woon borom xam-xam la woon waaye wali la loolu la tàggkat ba wax al alimul aamilul ali maratibahu nuurul muridina man ardaha lahum wa zara fatan fadailuhu la yantahi abada bal arjala alfikra man xarama an xasara mu ne al alimul alim amil borom xam-xam buy jëfe xam-xamam ku kawe ay martaba leerug murid yi nee na mooy koo xam ne ay ngëneelam di jeex mukk rusloo na gàcceel na koo xam ne dafay xalam ngir bëgg koo tëkk ngir bëgg koo peeg ngir bëgg koo dajale mënuloo lim ngëneel yi yàlla defal Serigne Ahmadou Fa Jama Niang kon ci lii la lay leere ak feesam ci xam-xam ak ku kaweem ci nekk aalim nekk wari am nekk taqi
nga xam ne du jàdd benn yoon ci yoon wi yàlla bëgg li yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi te mooy as-sunnatul gharra mu di koo xam ne dafa jege Serigne Touba lool ci ak bokk ak jegeem Serigne Touba ci ak bokk dafay feeñ ci wax naa la léegi ne le Serigne Mbacké moo rant Serigne mooy nijaayam moom Serigne Ahmadou Fadiama kon day mel ni Cheikhul Khadim doomi nijaayam ci wet ndax soxna Fadiama Mbacké doomi Ahmadou Saïd soxna Bousso Mbacké mii doomi Mam Mara Mbacké la Cheikh Ahmadou Fadiama mu am ak Serigne Touba bokk goo xam ne ci seen ñaari waajur yu sell ya lay dellu boo ne soxna Jaaratullahi Mam Mariama Bousso wax Saïd soxna Bousso Mbacké Ahmadou soxna Bousso ñoom ñoo ñuy ay doomi day ndax shaqiqaani lañu te Ahmadou soxna Bousso mooy maami soxna Jaaratullahi Mam Mariama Bousso kon day mel ni ak bokkam ci digganteem ak Cheikhul Khadim ci wàllu kër ndey noonu la ñu demee Saïd soxna Bousso moom it mooy maami Cheikh Ahmadou Fadiama Niang kon bu dee ci geneen wet sëñ Ahmadou Fadiama day taxawe nekk nijaay ci Serigne Touba ndax soxna Jaara doomi bàyyi taxam la kon loolu daf lay wan ne noonu la sëñ Ahmadou Fadiama bokkee ak Serigne Touba moo tax Serigne Touba daana wax ne bu ma doon am mbokk mu ma jege sëñ Ahmadou Fadiama lay doon ak Serigne Mbacké Bousso ndax Serigne Mbacké Bousso Serigne Mbusoobe ak soxna Jaaratullahi ma bokk ñoo bokk lépp loola it noonu la mel ca boo demee ci Saïd soxna Bousso muy koo xam ne it dafa teel a jaayante ak Serigne Touba kere bi Serigne Mor Anta Sali génne adduna ci atum sësin di 1300 Serigne Touba sax ca daara ja ab diir di jàngale waaye ñoom teel nañ koo miin ci am xam-xam gi ak fasaaxa gi nekk ci moom ci mën a joxe leçon te loolu taamu nañ ko ci ash-shaykhu ta'lim mooy mu dégg texte yi muy jàngale ba noppi am éloquent boo xam ne buy joxe leçon bi ñi mu koy jox dana lu ko dégg bu baax ngir xam gi ñuy xam maanaay ki koy jàngale keroog bi Serigne Touba jotee ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor di bisu ak jumaa yonent bi feeñu ko na ko rabbi ashabaka bil himma ndigalul tey li mooy nga toxoo ci xaalu tadris ñëw tabbi ci xaalu tarqiya ñu toxoo ci jàngale rek bu ñu yemati léegi ci di pratiquer di tawri dañu boole pratique ak théorie muy boole nazriya ak tatbiqiya ba loola amee ci la Serigne Touba wax ne man kaana saaxibina li taallumi falyanzur li nafsi wala yasma isha wala yawi li jinsi wa man arada ma aradna falyasir bi seyrina wal yuqim bi amrina koo xam ne am njàng dong nga nekkoon sa yitte ka tax laa jóg ndigal li ma jot mooy seetal beneen sëriñ bu la jàngal waaye koo xam ne li ma namm tam tax maa jóg moo la tax a jóg fal yasir bi seyrillah wal yuqim bi amrina na jóg dox suñu doxiin te taxaw ci suñu mbir ba mu waxee loolu ci ajjumaan joojee ci ramadan muy bis bi yoonu murid sosu xam ngeen ne mag ñi dañoo tàmbali jaayante waaye sëñ Ahmadou Fadiama Niang mii dañuy wax ne mooy juróom-ñetteelu njébbal ci yoonu murid ba ko tàmbalee ci Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Dame Abdourahmane Lo Cheikh Darou Assane Ndiaye da ngay daal di ñëw ci Cheikh Mandoumbe Xabaan Cheikh Ahmadou Fadiama Niang nga xam ne mooy juróom-ñetteelu njébbal am lu dox diggante bi sëñ bi lu yéeme keroog bi muy jébbalu ci Cheikhul Khadim di ko sëñ bi wooloo mu ñëw dane ko Ahmadou kaay jébbalu mu ne ko man lan lay dox di jébbal la aalim la waliyu la abid la malaaka yi sama borom may na ma martaba moo xam ne bu ñuy deeyaale ak yàlla maa ngi koy dégg
kon xam ngeen ne kooku dara jaam rëy na lool nekk borom xam-xam nekk wàlli yu nekk jaamkatu yàlla malaaka yi bu ñuy deyaale mu di ko dégg Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu na ko déggub deyaale lu am solo la lu baax la waaye fekkee jataay ba gën a wóor te loolu jëbbuloo koy maye kon mu bàyyaa muy jaayante mooy maye loolu mooy maye nga mën a fekke xadara ba bi mu jaayante Serigne Touba ni mu fee si dëkk géej Serigne bi da ko wax ne ma tas la takkaat la wala ma cuub la dindi li ne woon fi yow lépp def ci sama yëfi bopp wala li ma fi fekk rek ma ñoŋ-ñogal ko bàyyee la ko sëñ Ahmadou Fa jamono ko tas ma takkaat la sëñ Touba supprimé li ne ci mémoire am lépp lu mu xamoon mu dindi ko na ko boo amee gan mu lekk aw ñam te nga bëgg koo jox ñam ma gën noo koy def mu ne ko xanaa da nga koy wàccloo mu ne ko noonu laa la def dindi li ne woon ci bopp bi yëpp nga xam ne egg na ci bu ñuy julli bu ñuy tari fatiha sëñ Ahmadou Fa jamono du ko xam ak li muy bari xam-xam li muy fees dell bi sëñ bi noppee ci moom nag ba duyaat ko ba joxaat ko ngëneel yi danaan wax ne ku dul Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine karaw yu bopp képp lañ nuroo maa ngi ku dul Cheikh Ibrahima Fall karaw yu bopp lañ nuroo ba yàgg mu naan def ak dindi ku dul borom yoon wi Ahmadou Fa Jama du ci sa morom def ak dindi ku dul Cheikhul Khadim du ma ci sa morom man Ahmadou Fa Jama nekk ndax sëñ Tuubaa du def ci moom ay yëfam loolu nag bi mu amee sëñ Ahmadou Fa daal di jaayante ak sëñ Tuubaa fekk na booba mag ñi ku mel ni sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sall Cheikh Massamba Diop Sam ni ñu ko waxee bi ndigal loolu ñëwee ci Serigne Touba tam wax na min ajaayib ibn Abdullah salla alayhi bisalaamillah baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullu waliya sunnatahu wa saanaha min bidaa tabshiruhu qadimahu bi fasdaa kon ndigal li ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko ñëw ci Serigne Touba mu jox ko ndigalul la waxoon yonent bi muy fasda bi ma tu'mar kon amarahu salla alayhi la fi l ali wa sahbi wa wala bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu nasa min ahli zaman wa annahu awsalahu an tahliya li rabbihi mubashiran bi tahliya kon yàlla moo ko rikkee solal ko xam-xam ya ko soob ba noppi jox ko ndigalul nag wootee mu daal di woote kon ni ma la ko waxee si Mouhamadou Lamine Gueye jëm mooy moom bu nekkee juróomeel Cheikh Darou Assane Ndiaye mag ñi jaayante mu doon tërbiya Serigne Touba nag ci melaw yi mu ko doon tërbiya mooy xam ngeen ne sëñ bi dafa amul minhaaju riyaada méthode boo xam ne ci la doon tërbiya mag ñi di leen xiifal di leen maral ñii ñu di leen rootloo ñii mu di leen bindloo ñii mu di leen yattloo kenn ku ci nekk ak lam lay def ndax di def li ñu tuddee taskiyatu nafs wa tarbiyatu ruh sëñ Ahmadou Fa Jama yi mu jël sëñ bi daal di séddale daara ji jël njàngaleem alquran jox sëñ Ndaam Abdourahman Lo njàngale xam-xam mu jox maam Thierno Ibrahim ak Serigne Mbacké Bousso muy tontu masaayil yi diine yi waaye Serigne Ahmadou Fa Jama nag moom li mu féete woon mooy xaqul ashjar wal axshab li islah xawaid al bayt wa iqamati dur wa tarmihim bil aljidar wa min amalihi al ashhar xamlu lmiyah min dar salam ila Touba fi waqti alladi kana xusulu lmiyah fi gaayati lahu suuba sëñ Ahmadou moom wet gi mu féete woon mooy di dagg ay garab kon ci àll bi la daan nekk ñoom nekk borom xam-xam nekk wàlli yu di dagg ay garab di wut ay xer ngir ñuy defar sàkke yi wër kër sëñ Touba waaye it du ca yem di wut ay gattax ngir ñuy sàkket kër sëriñ bi waaye mu boole ca nag di root ndox rawatina waxtu bi ñuy nekk Touba xam ngeen ne sëñ Ahmadou Fa Jama daf daan root di jóge Daaru Salaam di ñëw Touba di duy ay ndaa di ko yanu te booba ndox jafe woon na lool
te loola daqante wutoon moom mën a jaamu yàlla gi ci lu mu root ci bëccëg gi bu guddi jotee mu taxaw di naafila di wéetal boroomam du dox digganteem ak li mu war a jàng ci alquran dox digganteem ak ay azkaaram te du tee liggéey bi ko war mu di ko def liggéey boobu ci la nekk moom sëñ Ahmadou bàyyiwu ko ci benn jamono ba xam ngeen ne am na bis mu yanu ndaali ba ñëw fii ci gaar bu mag ndaali daanu day mel ni fi ndaali daanu woon sax ab teen a nga Serigne Touba wóoru sëñ Ahmadou mu ñëw nag mu ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la daanu ndaa gii nag day tegtale nangu sab liggéey moom Cheikh Ahmadou Fadiama loolu it kon wane na jëfam yu rëy yoo xam ne moom la def jox ko ndigal nag xam ngeen ne fii Sonatel bi nekk dëkkee woon na fii bi ko sëñ bi joxe ndigalul nekk Mbàkke ginnaaw bi ñëw na fii Mbal ginnaaw bi fii ci gaar bi sëñ Ahmadou dëkkoon na fi daal yoo xam ne fii aw yoon la te bëgguma dëkk di jóg mooy fi saxaar gi jaar tey te booba raay bi amul sëñ Ahmadou Fadiama wax ne fii aw yoon la te bëgguma dëkk di jóg loolu dëkk nag ci dëkk bii di Kër Ñang tudd nag Daaru Naim Kër Ñang lañ koy wax ndax li fi sëñ Ahmadou Fadiama nekkoon waaye Daaru Naim la tudd Daaru Naim muy këru xéewal këru jàmm mu sanc fii fekk jëkk naa nekk fee ñuy wax ñaari pënu fa la gasoon teenam boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop nee na kaadat tamuutu bi Tuuba ummatun atasha law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha xafara nee na daal bu dul woon teenam ba gasoon ca Kër Ñang nee na nit ñi aw mar dana leen rey kon maru Tuuba li ko fi jëlee woon bi ndox amagul mooy sëñ Ahmadou Fadiama nekk moo fi gasoon ak teen dañuy wax ne teen boobu mu gas sax bis bi muy bënn ci la sëñ Ahmadou Fadiama ñan ci la sëñ dëkk aw balla feeñ jamono kon gis nga ne kon loolu ngëneel la dëppool ci melokaan woowu nga xam ne teen boobu kaada tamuutu bi Tuuba ummatun atasha law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha qura nga xam ne kon bu dul loolu teenam boobu kon ci la nit ñi daan naane kon day mel ni nii ñuy def tey maa u raxmateeg ndox yi niñ ciy def sëñ Ahmadou moom teeloon naa taxaw ci waajal maa ndoxum Tuuba ba tax na ab teenam ci la nit ñi daan roote ci wet gu nekk nee na bu loolu daal teenam bi gasoon ci Tuuba kon nit ñi aw mar dana leen rey ba mu jógee foofa nag la ñëw koon Kër Ñang mu tudd nag Daaru Naim ci ndigalu Sëriñ Tuuba nga xam ne lim ba ko Sëriñ Tuuba joxoon ci alxuraan bi di ko jàng na ko boo fa agsee fu mu yamee foofu mooy béréb ba mooy fii jàkk ji nekk tey fii jumaa ji nekk fii jumaa ji nekk fi la nekk mu nekk béréb boo xam ne béréb bu nangu ñaan la nekk béréb boo xam ne lu fi waay ñaan te ànd ci ak sell ak yéene ak dogu suñ borom defal la ko ci pàkk bu sell bi di bérébu sëñ Ahmadou Fadiama nekk ci béréb boobu nga xam ne kon moo di Daaru Naim di Kër Ñang di béréb bu sell bii mela woowu la fi sëñ Ahmadou nekkee woon sëñ Tuubaa daana ko wax ne ko wàcce naa la waaye wàccewuma la ci nga dima ñaanal daana gërëm nit ba noppi yabal ko na ko demal ci Ahmadou Fadiama ngir cëram yu rëy yu mu am ak dayoo bu rëy bu ko suñu borom jagleel ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa buñ bëggee xam loolu dëgg-dëgg dañ dem ci xasida goo xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi moo ko tagg dinu ca portaleel sëñ Ahmadou Fadiama mag ñi dañoo amoon volontaire gis nga 1903 bi sëñ Touba jógee ci gi 1902 ba ñëw fii Daarul Manaan tubaab yi dañoo programmé woon ngir jël si wat sëñ Touba nga xam ne Alice moo bindoon rapport bu bëri ci mois de juin ñu tegaat ay tuuma sëñ Touba te booba xam ngeen ne kër gii di këru Daarul Manaan gi booba dafa lakk sëñ Touba jox ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Sidi Muxtar maam Cheikh Anta Gaawaan ngir ñu wuti ay lal indiwaat ko loola moo indiwaat problème bi waral tubaab yi nag ne dañuy jël si waat sëñ Touba booba bi ñuy ñëw ab xare lañ takk ay gëléem rek yoroon nañ ci lu toll ci fanweer bokkul ak nag leen yor ci gànnaay bi ñuy ñëw stratégie bi ñu tëral mooy dañoo wax ne bu ñëwee dañuy jéem a songu sëñ bi xeex ak murid yi ba murid yi répétition rek
ñu jaar ci suuf jéem a lor sëñ bi daal di noppalu ci moom. boo demee ci archive nationale tubaab bi dañoo bind ñaar fukk ak benn wax ne ñaar fukk ak benn yi ñoom dañoo volontaire woon cercle kër sëñ Touba wax ne sëñ Touba du génnaat kër gi lu dul seen bakkan yi dafay jóge dañ ko tàmbalee ci Maam Mor Diarra Maam Thierno Maam Cheikh Anta Gaawaan daal di ñëw ci sëñ Ahmadou Jama Niang sëñ Mor Kumba Kan ñooñu lañ tudd ba muy ñaar fukk ak benn ñu ne ñii ñoom seen bakkan lañ joxe woon ne sëñ Touba du génnaat mukk réew mi te ñoom du dañoo ñàkk seen bakkan kon boole nag sëñ Ahmadou Jama ngir joxe bakkanam ngir sëñ Touba bañ a delluwaat loolu moo tax bi ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi di tagg te Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi bokk ci kàngami Serigne Touba yi gën a ràññeeku ci xam-xam boo gisee kuy dendale sa bopp ak sëñ Touba wala nga gis kuy tudd sëñ Touba di tudd xam-xam buñ defoon ab géew ci xam-xam indi Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi waxuma la ñii ne ci réew mi waaye ñi leen jàngal ca réew ya buñ ñëwee Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi jàngal leen. Cheikh Ibrahima Diop nee ne bi ma ñëwagul ci sëñ Touba boo masaa tudd Bagdad sama fit danaan tëf boo tuddee Misra sama fit noonu boo tuddee Faas waaye bi ma ñëwee ci Serigne Touba nag léegi lu xew wa saara yaxbituni man kaana maskanuhu fii batni Bagdad aw fii Misra aw Faasi léegi gaa yi nekk Bagdad ak ñi nekk Misra ak ñi nekk Faas léegi ñoo may ñeeman ngir am gi nga xam ne am naa ko Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne sëñ Touba daana ko laaj ku la jàngal aruut mu ne ko sama bàyyi ab mu xaddam la woon am mbooloo bi sëñ bi nekkee ci géej gi dafa amee bor juróomi téeméer bind ab leetar roof ko ci garabu xel reen bu fel jëm penku ca la ko kepp wax na yonent bi na ko fayal benn téeméer bi benn bi na ko Ababacar Fay benn bi Amar Ousmane Aliyu noonu la bindee sëñ Touba ngi ci géej gi mu def ko ci garabu xël bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem Sannoosi Cheikh Ibrahima Diop gis naa machar sorewut ak sànna mu ne naa dem siyaare ji Ahmadou Bamba ndokkeel ko ci tukki bu rëy boobu mu tukki ji woon waaye bi muy tolloo ke bi mu duggee ci suuf Sannoosi rek dafa dajeek ay ndaw yu koy gàttanu na ko sëñ bi nee na nga waaxu si mu ne ah man yëglu wu ma woon de ñu ne ko xanaa tuddoo Ibrahima Diop ñu ne ko axakay mu ne xanaa dëkkoo machar mu ne axakay ñu ne ko sëñ Touba yow la wax nga xam ne avant muy agsi sëñ bi yónnee na ay ndaw di ko gàttanu bi mu ñëwee ba nuyu sëñ Touba waxagu dara sëñ Touba daf ko jal ñaari ko ci xaalis na ko xoolal ma ko mu tekki ko wàññi bii muy ñetti téeméer mu wàññi bii muy ñetti téeméer sëñ Touba na ko beral ma benn téeméer bi mu ber ko sëñ bi ne ko téeméer bu njëkk bi Muhammadu Rasulullahi moo la ko jox benn bi Seydina Aboubakirin benn bi Seydina Amar benn bi Ousmane benn bi maa la ko jox ndax yónnee Rasulullahi bi jaar ci man xam ngeen ne ko ne ci réew mi bind ab leetar képp ko ci ab reen sëñ Touba dem ci géej gi jot ca leetar ba ñëw jox la te waxoo boo dara xam nañ ne Serigne Touba mu morom moo tax nag mu daal di tàmbali rek moom daal di géejal ci Serigne Touba way jëm ci Serigne Touba wax ne laa tatlubanna min siwaahu lfadl sa taabin fal fadlu min xayrihi qad kaana masluba nee na yow muy sàkk nga ne loolu yàlla bul sonn foo jëm di wuti dara nikku fa lu yàlla yoroon ci lu baax jox na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu sëñ bay jaxat naan ku lay romb daw jëm feneen lu muy wuti xanaa dox ne yow yaa saytu mbooleem la muy wuti kon ku romb sëñ bi foo jëm sëñ bay jaxate nee na dara nekkatul ay xotta des fépp dara nekkatul fenn foo dem ay xotta fa nekk sëñ Touba daal moo di nga ñaay loolu kon nga xam ne kooku jàmbaar googu ne ci moom ak xam-xam bu rëy bi mu am te fekk na borom yi xam-xam wax loolu mandargal ko am na ci naari gànnaar yi ku wax ne xadimul Mustafa xawtil amimi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi misli cheikhi lam nasma hadisa wala fi saali fi dahril xadimi nee na yàlla moom moo wax ne sëñ Touba ku mel ni moom amut nee na ab nopp mës a dégg ku mel ni sëñ Touba ci ancien ñëwee niveau modèle yi ku mel ni sëñ Touba amu ci parce que sëñ Touba hors série la ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba amu benn marqueur rek lu ne yàlla am na ca ay 124 000 prophètes la yónni malaaka yi séeni lim kenn xamul nu mu toll waaye sëñ Touba moom sëñ Touba képp sëñ Touba rek sëñ Touba dong ñaan na moom rek la ci am moom la ko ci yàlla may amu ci beneen loolu mu am na ci kenn moo tax benn naar wax ne falamma laqaytu ash-shaykh Ahmad Burha nafad yamini min ghubaril mashayikh dama daan làmbatu rek fu ma dégg ku baax teg sama loxo waaye ba ma dajee sëñ Touba nag laa yëlëb sa loxo bàyyi ñëpp
jàpp naa ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu kon wane na darajaam ju rëy ak melaw mu kawe ak wéet gu mu wéet ci borom bi subhanahu wa taala te kenn fekk ku ca melawoo moom Cheikhul Xadim al-Ash'ari yooyu nag moo wax ba ñuy fotool sëñ Ahmadou Fa Jama Niang mu ne ni'mal imam imaamul muslimina maa Ahmadou Fa Jama man ka shams xad zahara nee na njiitul murid yi njiitul jullit yi mooy sëñ Ahmadou Fa Jama Niang mi nga xam ne daa mel ne jant na fang ni jant bi mel bu ne fang ñëpp di ko séen nee na noonu la Cheikh Ahmadou Fa Jama Niang mel nee na ka shams xad zahara ab jant la bu fang al-aalimu al-aamilu al-aali maratibuhu nuurul muridina man abha lahum wa zara nee na borom xam-xam dëgg buy jëfe xam-xamam nee na mooy sëñ Ahmadou Fa Jama Niang nee na mooy koo xam ne it mooy borom martaba mu kawe ma mooy leerul murid yi nee na mooy koo xam ne fatan fadailuhu laa yantahi abada bal axjalat fikra man qad rama an xasara nee na sëñ Ahmadou Fa Jama day ay ngëneelam kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim nee na ki koy xalaat sax bëgg koo këlkin nee na am xelam moom mënu koo takk maanaam mënut a daj ngëneel yi yàlla defal Cheikh Ahmadou Fa Jama Niang radiyallahu taala mu daal di dikkaate tamuutu bi Tuuba umatan atasha law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha xafara mu daal di waxtee nag boobu wax ne waa Tuuba day bu dul woon Cheikh Ahmadou Fa Jama Niang aw mar dana leen rey waaye kon teenam boobu mu gasoon moo tax ñu mucc mu ne kam min muridin qada fawran hawaijahu fa saara badran muniran yursidu zumara bari waa na murid yoo xam ne kan moo leen defar gu gaaw nu gaaw a yegg ci yàlla seen borom mujj di ay weer yoo xam ne fañ nekk ña ngi koy leeral nekk ay mbooloo yoo xam ne ñu ngay jubal ay nit mooy Cheikh Ahmadou Fa Jama nga xam ne juróom-ñaar fukki seex sëñ Ahmadou Fa Jama Niang seexalal na ko boppam waxuma ay taalibe ay seex yu am ay mbooloo juróom-ñaar fukk seexalal na ko ci boppam moom Cheikh Ahmadou Fa Jama loolu la dund fii ne kam min muridin qada fawran hawaijahu fa saara badran muniran yursidu zamara saa yoo ko masaa jëfal ba mu gërëm la sa yitte aj faju ngay faj ay yitte ku mu mës a duyal boo fi jógee foo dem di lamp foo dem di jant foo dem di weer di duyalaat mu ne xat faaqa jumlata awradil fata maharam gayra alqadimi alladi ahlul ula bahara nee na bu dul woon ak njàkk bu dul woon ak sëñ Touba sëñ Ahmadou Fa Jama Niang moo kawe mboolem sëti maam maaram yi nee na dogoon ko nag njàkk muy Cheikh Ahmadou Bamba kéeg Cheikh Ahmadou Bamba mooy kéeg lu waay wëndeelu loo rëy rëy daraja boo ñëwee def dong kéeg mooy Cheikh Ahmadou Bamba boo ne sëñ Fallu maqaama yaak martaba yu rëy ñu ne doomi sëñ Touba la nga ne sëñ Seer yu borom maye ñu ne doomam la nga ne Ceerno Ibra Faati borom sañ-sañ ba ñu ne dong la ñu ne Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin min batin ñu ne taalibe bi la sëñ Touba dafa occupé espace yi dafa yéeme Cheikh Ahmadou Bamba doom ngay doon baa nga nekk ab taalibe rek moo tax yu mel noonu boo gisee en général sama classe gii duñ mën a d'accord ak gaañ yi mooy yu mel noonu rek mooy dañoo bëgg pour wutal moroom lool te sëñ Touba du seen classe kon xad faaqa jumlata awlaadil fata maharam gayra alqadimi lasi ahlul ngola bahara nga xam ne defe naa jàngkati arab yi dañ ko dul gëstu xanaa xam nañ ko sax dañoo lànk bu ñu jëmee jaami karamatul awliya boobu Yuusuf ibn Ismaïl an-Nabahani taalif ku doy waar la moo taalif anwarul muhammadiya nekkoon ca Liban jamononte wut ak yonent bi mais jamononte nag sëñ Touba bi sëñ bi nekkee ci géej gi daal dugg xalwa di laaj suñu borom ne ko ndax kaw suuf ku mënoon a tagg yonent bi la moom Nabahani moom eggoon na ci bu sëppee xalima gi ci daaji rek yonent bi jox ko loxo sallallahu alayhi wa sallam te jamononte wut ak moom ma nga ca Liban yonent baa nga ci Madinatul Munawwara waaye am benn bis nag mu dugg xalwa laaj yàlla na ko ndax am na ku tagg yonent bi lu toll ni li ma ko tagg nee na yonent bee ko tontu na ko ku ñuy wax Ahmadou Bamba kenn jutul asakaam Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kenn jutul asakaam ci tagg ma loolu doyut na baxaani yi bi sëñ bi jógee ci géej gi ba nekk njëriñ moom mu nekk Liban am jafe-jafe xaalis am problème nekk ci ay jafe-jafe yàlla dindi kiiraay yi diggante njëriñ ak Liban sëñ Touba di jàkkaarloog na baxaani xam ne daa am jafe-jafe problème mu xaalis sëñ Touba yónnee ko xaalis bu bari ba mu ca fajee yittee ba noppi nag tàmbali di tagg sëñ Touba ne xawa njaareemu uluma lil ilahi wa fadlan la yamunnu wal fadl lil gayri mamnunu awa alqadima alladi lawlaahu ma sujidat ala aljibahi wa lam tuqra bihi nuunu
inamra an faatahu almuxtaaru min mudaar wa faatahu xaadimul muxtaari mahbuun mu ne njaareem lamboo na xam-xam ak ngëneelul yàlla lu dul jeex ngëneelul yàlla la mooy Cheikh Ahmadou Bamba xam-xam ba mooy sëñ Touba mu ne njaareem lamboo na koo xam ne bu dul woon ak moom lawlaahu maa sujidat alal jibaa walam tuqra bihi noonu bu dul woon ak sëñ Touba benn sajaada doo am gënu jë te kenn du jàng alquran daan na inamra an faatahu almuxtaaru min mudaar wa faatahu xaadimul muxtaari mahbuun képp ku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam raw sëñ Touba raw la yaa ngi ci ndax perte nga liggéeyu doo ci jot kon gis nga ñooñu seen xam-xam moo tax ñu ne kon xayral qadim alladi ahlul ula bahara mu ne ida qada allah man yarda yazid bi rida aw la yamut bi lada xaydin fa daaka jara bu yàlla dogalee la muy dogal kum neex na la kum naqari man ngaa dee ci sa mer waaye ni Ahmadou sëñ Ahmadou Fadiama mel yàllaa ko ni def loolu Cheikh Ibrahima Jubal Machir wax bu yàlla xasee dogal ba dogal la muy dogal ba noppi dogal ba wéy na mu ne kenn mënatu ca dogal boobee dara te yàlla moo dogal jiital Cheikh Ahmadou Fadiama def ko ni mu ko mel mu ne falaa yu jaarihi fii saalum wala bawalin wala kajoorin waliyun fadluhu shahara nee na boo demee fa saalum amul kum fay dendal ba dee fa bool amul kum fay yamal boo ñëwee ci kajoor amul ku mel ni moom waliyu wu siiw wu leeri mbir mooy sëñ Ahmadou Fadiama Niang nee na kon boo demee kajoor boo demee saalum doo fa gis ku mel ni Cheikh Ahmadou Fadiama ku fay dendale teg moom boo ñëwee ca bawal doo ko gis boo demee kajoor yi doo ko gis falaa yu jaarihi fi saalum wala bawalin wala kajoorin waliyun fadluhu shahara mu ne kon mooy koo xam ne ngënee la ñu yaatu yooyu ko yàlla jagleel ak tedd nga yu sell yooya ak cër bu rëy bi ko suñu borom jagleel ak ni mel bokk na ci ay ngëneelam bis sëñ Cheikh Niang mii di xalifa bi nekk na ma ko mooy Samba Lawbe Njaay bi mu nekkee ci géej gi sëñ Touba nekk ci géej gi ak Samba Lawbe xam nga ab xiif bu metti dafa gaar Samba booba sax bu njëkk dañ daan wax ne daa gëmmu rek gis ay ndab amoon na sax dëkk yu ñu wax ne fa la ndab yooyu jógee waaye xam nga lu ñu gën a gëstu rek xam-xam gën a xóot gën a leer ndake Ahmadou moom bi mu nekkee ci géej gi moom Samba Lawbe te xiif bi mu gëmmee ndab lim yem bi mu xéewloo ba noppi sëñ bi ne ko ndax xam nga ki lay yónnee ndab li mu ne ko déedéet mu ne ko sa mbokkum jolof ma Ahmadou Fadiama Niang nga xam ne mag ñi bi ñu mën a fax ak envoyé booba gars yi activé gul sax bay envoyé dara mais toujours ñoom ñi ngi plein di activé di xaar ci baatin nag yi leen daan jëfe ni mel nga xam ne ba muy yónnee moom sëñ Ahmadou ndab loolu te loolu bari na ci géej gi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye bi muy yónnee sëñ Touba ñaari junni xalima yooyu booba sëñ baa ngi ci géej gi sëñ Ahmadou Mouhamadou Lamine Gaye wut ñaari junniy xalimay maas junniy xalimay bind wut gaal gu bees def ko ci néeg bu bees teg ko ci lal ub ko daal na sama sëriñ bi ci géej gi bu ma teeb sëriñ na ko xalima yi fekk fa mu nekk sëñ Mat Lamin Loo Dagana bi muy nuyu sëñ Touba dana ko xalimay Mat Lamin Gaye yi bi muy agsi ci man genn gii laa desi nga xam ne ñaari junniy xalima yooyu noonu lañ ko fak seen fekk si Amadou Bamba ci géej gi sëñ Touba bi mu ñibbisee ñeenti fani koori gi bi muy jógee sànnoo si ba jaar ci dëkkam yooyu ba ñëw Mbàkke Kajoor la jël ñaari junni xalima yooyu ak lem doon lewee ci wey yi jox ko sëñ Mbàkke Kajoor na ko xalima yooyu nag benn bu nekk cat lu ne mën naa tukkal adduna benn cat lu ne mën naa tukkal adduna xam ngeen ni cati xalima yi sëñ Touba dafa foor wax na ne xalima yi ma doon liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na jëfi ku ma sa jihaad baa nga ma sa jaamu yàlla faqad ladallaahi aqlaami lati qadamat amala man jahadu wa kullu man abada faqad ladallaahi wal muntaqa qidami amala man faraqu al amwala wal balada kon diisaa yu xalima Cheikh Ahmadou Bamba kenn mënu koo takk ci rëy kenn mënu ko takk ci fees kenn mënu ko takk ci fa mu toll loolu kon ngëneel la am na bis soxna Awa Balla mi ngay juru seen dëkk doo ngay dem ci tool yi néeg bi muy togge jàpp mu jekki-jekki génn góor wàllu sëñ Ahmadou Fadiama génn xool benn dongo nekku fa mu daal di kàbbar
dafa daal di lalu garam rek ne allahu akbar bi mu kabaree yàlla si tiim fi tiim néeg bi ndox mi sotti ko du taw ba li doon takk fay waaye diir bu yàgg nag day def bu jullee day julliwaat ne mi ngi jéggalu leen defoon ndax bëgg ko war a def day xaar ëllëg maanaam bëgg de tiire ay puudaram day xaar ba yombal xiyaam mu Ahmadou Fadiama wane boppam wax mooy kan moom waaye loo gis rek bëgg ko woon wane kon kooku bu ñu demee ëllëg tey nan lay mel la Cheikh Abdou Lahad Mbacké nett li woon te Sëñ Tuubaa defoon ko ci gànnaar Sëñ Bla waxoon ne bu yombal xiyaamee bañ woo borom jamono yi indi yonent yi ahlu badrin borom jamono yi ku ne ñu di la laaj noo yore woon sa jamono boo ko waxee mu mat ñu yëkkati la ca kaw di la sant bu sa jamono mutul ñu di la tànc mooy di la yedd ba dem sawara moo lay gënal sa xas yi nee na bu ñuy woote kun woo nga dem wujji yaay taxaw di régler say problème waaye saa yu ñu waxee Cheikh Ahmadou Bamba nee na Sëñ Tuubaa nee na bu ñu waxee tuddee turam nee na jëmmi yàlla mooy wax yonent bi ne ko Ahmadou moom am nañu ko mën a rammul nee na ñi àndoon ak mun ñooy jóg di ramm ba mujj yonentee ak gaaña borom jamono yi ñooy mujj ñëwaat ci yonent bi ne ko kii mooy kan bañ tuddee turam yi ba léegi jógut ñi ànd ak moom rek ñooy jóg di ko rammul kon foofee la ñuy xamee nga ne lu Cheikh Ahmadou Bamba te mag yi Sëñ Tuubaa yi dañoo fees ba kenn mënu leen a takk kenn ku nekk cër ba mu wax bu yomal xiyaamee nangam sëñ jéeri waa daan sugu nee na woon yomal xiyaam de mënu ma faa defal Sëñ Tuubaa dara waaye danaa ko rammul juróom-ñaari xërnu ñu juróom-ñaari téeméeri at sëñ Abdou Karim Touré nee na li aju Sëñ Tuubaa lépp mutu moom ramm kon mag ñu toll noonu fi nu feesee seen cër yu rëy yooyu ñu am ba noppi di raamal Sëñ Tuubaa kan mooy Sëñ Tuubaa kon ku mën a ramm juróom-ñaari xërnu li aju Sëñ Tuubaa ku matutum ramm buñ la wooyee nga ne Mbàkke sëñ Abdou Karim Touré moo tax dane woon ki dàq wax lu du dëgg ci àdduna mooy kii tudd Sëñ Tuubaa di ko dana leen nit maa fir bari yeti man jaaju ma siduhu ilal ka zuba lesi yawi ka amati xoola ñi seen cër yi ni mu toll teewul ñuy raamal Sëñ Tuubaa kon ku bëgg koy dendaleel seeti ko génn ci Sëñ Tuubaa du seen moroom du seen moroomi sëriñ du seen moroomi baay du seen moroomi maam ngeen a ñàkk jom rek waaye xam ngeen du seen moroom yéen a ngi koy filmé bu leen ko dagg na jàll ndax loolu xam ngeen ko sax ñoom ñoo leen ko gën a xam waxoon naa leen ko ca Poroxaan na leen xam ngeen ko sax yéen a ko tey da ngeen di tey teylu rek nga xam ngeen ne Sëñ Tuubaa leen man ma ne ko yéene ko tey da ngeen di tey teylu rek waaye xam ne ne Sëñ Tuubaa leen man mbër mu mel ni Sëñ Ahmadou Fadiama ñoom ku ko duyal te jeexaloo waaye léegi xoolal bala ngaa bëree ak mbër mu mbang mi da ngay bëree soq yi ba daan leen fi ne roi des arènes pour nga yegg ci moom da ngay tàmbalee ci suuf ak suq ak yi goo xam ne du julli du woor na tut asaka ajun makka di baabul muridin nee na bu yomal xiyaamee ba ñëpp teew ba koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow ma ne mën a faal ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallahu yaqalu maa yasaw Cheikh Ibra Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi la Cheikh Ibra Fall parce que ma la lam nga ca kaw tiim baa nga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba lam ngay lam ci Ibra Fall sikrul ilahi la saq yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil la Cheikh Ibra Fall ko am ku mel nii kenn du ko dégg ci kër Serigne de Cheikh Ibrahima Fall keneen amu ko léegi xanaa doyoon na ku doon bëree kay bala ngaa ñëw ci Sëñ Tuubaa nga natt Cheikh Ibrahima Fall ba noppi julli woo wóoroo tey baabul muridin wala nga natt ku mel ni Ceerno Birahim mi nga xam ne juróom-ñett fukki at ñeenti weer la dund ñaari yoon la ma sa tiim bi ma may ndox fay na ko danaan def sëmm rek Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko laajee ne ko loo xam ci maam Ceerno Ibrahima Fall mu ne dama ko fekk mu ne sëmm bàyyi ko mu ne sëmm rek ci sëmm rek laa ko xam Ceerno sëmm rek fekk mu ne sëmm bàyyi ko mu ne sëmm rek daal sëmm rek ñu kañ ko la mekk ni loolu kon li nga ciy jàng mooy boo xoolee ñoo ñële doy nañu misaal ci Sëñ Tuubaa rek ci ak jiitoom ci mag ñooñu mu jiital defar leen nee naa la Sëñ Ahmadou te bi muy wax loolu Sëñ Ahmadou Fadiama bi mu koy wax njëriñ ñëpp a ngi toog mag ñëpp toog Sëñ Tuubaa woo leen Cheikh Ibrahima Fall ne fa Sëñ Ahmadou Fadiama jóg daal na kudul Cheikh Ibrahima Fall mais kare yu bopp doo nga la niroo mag yow kon li ngay gis wala nga xool ku mel ni sultaanul aarifin muy Sëñ Ahmadou Diaw Paxa xoola xam-xam bi mu am ni mu feese di ñëwagul ci Sëñ Tuubaa maliku noxaat la tudd mu ne ñi dégg naxu ñëpp maay seen buur maa leen gën a dégg grammaire bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa lu mu tudd sultaanul aarifin wa maxrafatul aarifin
sëñ Ahmadou moom bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dana ko ataytu ko yaa xutba la waraa mu taxay baa ñëw naa fi yow muy xutba bi bàyyi mboolem mbindee fi bu la neexee senn saa ma yegg ci yàlla bu la neexee benn gelmbetu ma yegg ci yàlla bu la neexee waxtu wu mu doon waaye sax gi ma sax fi yow di xaar ngërëmul yàlla neex na ma ab diir mu ne alhamdulillahi lazi ja'alani bi darajati fardil abdil xadim min rijalillah maa ngi sant yàlla mi ma def ci darajey sëñ Tuubaa ma bokk ci góor yàlla ya am na benn muxaddam bu ko mas a laaj moo ko sëñ Aliou Touré ne leen waaye yéen lan mooy seen wérde ni ngeen amee barke wan turu yàlla ngeen yor mbooloo mi topp leen loo leen bëgg am ko yéen lan mooy seen secret mooy ni gars yi léegi rek xam nga léegi ku kii ñu ne lu mu yor xam nga loolu dañ koy dafa yàgg xew ku la raw rek faaw nga lijjante fu mu jaar loolu nag boo gëmee yooyu da ngay jàppale ci la ñëpp di dox fekk na yàlla moom dafa programmé rek pare na bi mu laajee sëñ Ahmadou Fadiam ak sëñ Modou Diop Paxana ko waaw lan mooy sa secret ni leen mbooloo mi toppee loo leen bëgg am ko mu ne lan ngay wirdi mu ne ko mahabata abdul qadimi wirdi wa wala daatal arshi xayru wirdi mahabata abdul qadimi toxti barakatan min barakatil maati mahabata abdul qadimi takfi acharra wa an jalbil xuyuri takfi na ko bëgg sëñ Tuubaa mooy sama wirdi boo demee fa yàlla bu laajee lu fa gën nee na bëgg sëñ Tuubaa wa wala daatal arshi xayru wirdi daan na bëgg sëñ Tuubaa day joxe barke bu bàyyi ko ci barke bi yàlla bi bëgg sëñ Tuubaa day tax nit mucc ci sawara da lay génn ci sawara yóbbu la àjjana mahabba maanaam sopp sëñ Tuubaa loolu lay jëriñ bëgg sëñ Tuubaa day jox nit barke am na ñoo xam ne seen secret am na sëñ Ahmadou moom ma lay wax sëñ Modou Diaw Paxa am na benn naar boo xam ne nii dafa amoon ak moom problème moom bu daan tëdd day jekk barke borom Tuubaa rek la daan wax barke borom Tuubaa da ci daan faj ab dof sax da ko ci daan faj barke borom Tuubaa am na taalibe Cheikh Issa Dieng boo xam ne radiyallahu taala daa wéré di woon te Cheikh Issa xam ngeen ne ponkal la ndax moom tur wi ñuy wooyee sëñ Tuubaa ëllëg turu sëñ xam nga asmaul husna juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la am na wuñ dëxëñ woo xam ne ñenn la ko yàlla xamal sëñ Tuubaa yi tur wi ñu koy wooyee ëllëg nga xam ne yowmal xiyaam lay feeñ sëñ Tuubaa da ko deñ Cheikh Issa nag mas na koo laaj ne ko Mbakke yow da ngaa nuru yonent bi ba nuru ko tur yu bari yi wan tur lañ lay wooyee ëllëg mu ne ko Issa ku ne la am naa turu biir jógal foofu Cheikh Issa dox juróom-ñaari jéego mu woo ko ne ko loo ci nam mu ne ko du ma ci fal kenn du ma ci yàq kenn mu ne ko ba kenn du ko xam mu ne ko Mouhamadou Lamine mii sama taaw du ko xam mu ne ko jege si Cheikh Issa pousse ba sës ci moom sëñ bi tufle ko ci nopp bi ne ko ku dul yàlla ak yonent bi ak man mi la ko wax xamu ko muy turu sëñ Tuubaa woowu nga xam ne dafa nëbbu ci biir Cheikh Ahmadou Bamba bokk ak Xaadim ak Ahmadou Bamba ak borom Tuubaa yi gaa yi créé te ku ko xam yaa ëpp juróom-ñaar fukki junniy wàllu yu kattan turu Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Baara Jenn nee na sëñ Cheikh Issa Jenn nee na ko bi sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa dem àjjana bu ma ko bëgg a man nammee bëgg koo gis tur woowu laay wax rek mu ne jëmm sama kanam ma xool ni ma neexee gisee ko ni ma ko bëgg a gisee turu biiram woowu sëñ Amadou Diop Paxane bu daan tëdd day jekki-jekki rek ne barke borom Touba moom barke borom Touba rek la wax taalibe bi Cheikh Issa boobu bi mu wéree dee mu indi ko ci moom mu ñëw mu ne yewi leen ko ñu ne ko day dóore mu ne yewi leen bi ñu ko yewee mu yebal ko ci tool yi moom moo waxal bopp sax damaa bëgg a dem ca tool yi ay fan Cheikh Issa ñëw fa ne na nga ma seet si sama ndongale ba mu ñëwee sëñ Ahmadou ne nañ dem wooyee ko ndongale bu ne ko li mu ñëwee daal nuyu Cheikh Issa daal di toog mu jekki-jekki ne ko nii ne ko li nga ko faje duy sunguf duy reen te duy xaatim mu ne ko barkeb suñu waaje rek barke borom Tuubaa rek laa ko faje si Ahmadou Bamba ñoom dafa sëñ bi daf leen a jege woon parce que dawul ñu ko tudd ci ay caaxaan sëñ Moussa Ayima Gueye nee na suñ jamono ñun ak seen jamono li ko wuutale ñun da nga koy doon ba xam ne moom nga ñu di la ko wax ngay wedd yéen nag doo leen ko doon di wër ku leen ko waxtu ku leen weddi ngeen mer baati nii léegi dafa bari te ñu ëpp dañu kàcc rek dara xamuñu léegi-léeg nga dégg ko naan damay faj bopp bi métti te tension koy bëgg a rey daa wàcc beese la yor bii wàcc la yor boppam day métti foo ko fekk FRL gaa nga ci poos yi muy faj bopp yi métti loolu di taxawal rek yëpp bi mise ñu di faj bopp bi métti ba noppi sa bos du sedd dégg li ngeen li ma leen wax xoolal ñoom liñ feese woon ak liñ am ci sañ-sañ wallahi azim barabu sëñ Ahmadou Fadiama bii bari na tey ñuy nëbbutu waaye guddi bari na ñu fi dugg de loo fi ñaan maanaam ci béréb yi ñu nangu ñaan yi la barabu sëñ Ahmadou Fadiama ñu xoolal niñ feese woon xaar seen cër bu ëllëg léegi nag damay dem aras laa fanaan bii gëg woo gone yeeg jigéen ñi dajale leen doo leen woon yàlla doo wax lu wér loo ñaan du nangu ba noppi wala football bii rek yu ñëwee kenn ku nekk diggee ci diwee gañe dara amu ci nit ñi am na ñoo sax am na kun faral sax doo gañe faral ndax yàlla moo dëkkoor seeni mbir maanaam dañuy jaawale ak listixaar léegi rek dañuy seet du mooyu duñ xàmmee xong ak rouge bordeaux
rouge bordeaux ak chameau bi ñu ko xàmmee couleur yooyu da ngay gis benn rek tudd bee fekk doonu ko nga gis nag bleu ak bleu ciel xàmmeewun bleu yi bleu foncé yi bleu bic lépp bleu la léegi nag boo attee ci bleu yi te xamuloo bleu maanaa yi dëgg-dëgg di mel loolu da lay indil erreur bu rëy kon mag ñaa ngi noonu nan jàpp sëñ Touba rek doyloo sëñ Touba rek wóolu sëñ Touba rek sëñ Fallu nee na sëriñ Fadilu nee na sëñ Touba dañ naan ko nikk na ko nankutum na ko katiw na ko trawlees kon gërëm naa leen bu baax sant sëñ Sidi nag bokkul ci ñooñu may wax moom bu waxee dana am moom bokkul ci gars yi tànt naan day am dangay am ko naan la ndigal ba déwén fukki déwén ngay ñëw lu sotti day wax di wàcc rek waaw kon nag waaw far sax agsi na kon nag jërëjëf ñu taxanteeg moom jërëjëf ñang jërëjëf ñang jërëjëf sëñ bi nee na ñëpp ñooy jox ko